mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ngeen gisee jataay bu tedd bi da ngeen xam ne lu mag xewatina la daan xew at mu jot mu ñaar fukki fan ci weeru tamxarit di bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadoul Moustapha andee woon Serigne Touba Khadimou Rassoul ci dëkkam bi mu gënoon a bëgg. jataay bi ci kilifteefu Serigne Ahmadul Muxtaar Mbakke mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñu ñaan suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko te mottali ay naalam mu ànd ko ak doomam ak i sëtam ak taalibe yëpp ak seex sépp ci kilifteefu Serigne Mouhamadul Muntaqa miy jëwriñi Seexul Xaddim ci ndigalul sëñ Ahmadul Muxtaar mii ko nekkal ci Daarul Xuddus di jëwriñi Seex Mouhamadul Moustapha mi ngi yëkkati sunu kàddu di fàttali bis muy fukki fan ak juróom-ñeent di ñaar fukki guddi ci aw tamxarit di bis bi Sëriñ Tuubaa fanaanse ci dëkk bi dëkkaale ak boroomam Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon ni bu ñëwatee nañu daje fanaansi ci dëkk bi di jàng alxuraan jàng xasaayit def salaatu ala nabi def istixfaar bernde boroom xam-xam yi dimbali ñi xamut ñi am doole ñi am wërsëg dimbali néew ji doole yi mu wax ni ko fi fanaane pas-pas boobu boo xëyee mel nga ni liir buy door a judd ci set wecc ci ay bàkkaar bis boobu yi la ñuy fàttali mboolem umma islamiya bépp di ko fàttali mboolem ñi mu seqal lislaam jëpp rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa gi di ko fàttali itam njiital réew mi ak ñi mu bokkal gouvernement bi ñëpp ak ñi laaj réew mi ñëpp te jotaguñ ci bis boobu yi nag ay bis bu am solo boo xamante ni nii sëñ Modou daana ko gàttandoo ab set setal muy bale dëkk bi loolu itam sëñ Ahmadou mi ngi koy fàttali mu war a doon le 21 septembre saa yu ñu tuddee set setal nag nit ñëpp seeni xel dana daw jëm ci barab yi mbalit di daje ak fu ay këyit di daje waaye sëñ bi daa bëgg ñu jiital ci xol yi ndax mooy ndab yi suñu borom di sotti aw yiwam te yàlla du yàq ci ndab lu taq te ginnaaw sëriñ bi daa wax ni faaraxtu iblisa wa jami al mafasid képp lu bokk lu bon topp ci gannaawam yaa ànd ak moom waaye sëñ bi ànd ak yow te nit su ngeen àndut mën naam soo koy woo du la wuyu mu bëgg ñu jiital xol yi ci raxas ko bam seet wecc teg ci suufu dëkk bi ngir teertoo ko bés bi. nii nag ci ñu ngi jël suñu kàddu di ko yëkkati ci turu turandoo Cheikh Mamadou Moustapha ci njiitu Cheikh Mamadou Moustapha moom sëñ Saliou Mbacké ak sëñ Moustapha Massamba ak sëñ Moustapha Abdou Khadir ak sëñ Moustapha Abdoul Ahad ak ci turu Cheikh Mamadou Moustapha moom sëñ Mbacké Madina mi nga xam ne mooy suñu njiit ñun nag am ci taxawaay boo xam ne sëriñ bi moo ñu ko jagleel muy taxaw gi ñu ci war a taxaw ci bis bi képp kuy taxaw ñun nga ci war a dimbale ndax ñooy borom bis bi fas yéene tàmbali ci ni ko sëñ Touba santaane woon mooy njàngum alxuraan ñi ngi bëgg wépp turandoo woo xam ne yaa ngi ñu dégg suñu kaddu nga jàngub kaamil jox ñu sa tur ak foo dëkk ñu def ko addi Cheikh Modou Moustapha buñ ca jógee fas na yéene amal ab siyaar fii ci kanam sëriñ bi mooy buñ ne gannaaw suba la màggal gi buñ ci jógee it fas na yéene togg ay bernde andi ko fii jàppalee ko sëriñ bi ci gan ñi gannaaw loolu it ñi ngi leen di soññ ci liggéey bii nga xamante ni moom lañ tàmbali mu di bâtiment bii nga xam ne moo nekk ci suñ ginnaaw ñu toll ci war koo finition nga xam ne toll nañ ci karo ko ak war koo defar ba fas yéene ci dalal gani sëñ Touba yi di ñëw ci màggalu sëñ Touba gii. tey nag ñu ñëw fii ci wetu suñu waajur suñu kilifa suñu sëriñ Baye Ahmadou Makhtar Mbacké mi nga xam ni mooy xalif Cheikh Mouhamadou Moustapha waaye itam mooy xalifab Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jëwriñam ji nga xam ni moo ko nekkal ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara muy Cheikh Moustapha am Cheikh Sidi Makhtar Mbacké mu yabal ñu fi man ak sëriñ Modou Bara mii ngir ni ñu ko baaxoo def lépp lu am ci ñaari kër yi ñu ànd ko taxawu ko moo tax ñuy woo jullit yëpp bàyyiwuñ ci kenn njabootu Cheikhul Khadim gi taalibe Cheikhul Khadim yi cheikh yi rawatina njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi nga xam ni dañoo tënku ci ginnaaw sëñ Moustapha muy sàkku ci ñëpp ñuy ànd ñu ñëw ànd ak taalibe yi bés bi ànd ko ci ak Baye Al Makhtar ni nga xam ni la ko bëggee ñun ñëpp ñu taxawoo ko noonu sëriñ bi nag ni mu ko daan taxawoo mooy Cheikh Moustapha bi nga xam ni alkarim mi ko jëkk a woote mooy njàngum alxuraanul karim xasoo ay di sëriñ bi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn ku nekk ka nga tane nga dimbali ko ni ko sëñ Ahmadou Ndiaye ngi daan waxee léegi. kon nag noo ngi ci woo ñëpp sakku ñëpp teew te ñu yaatal gan ñi dalal leen lépp lu ci waay man ci
man nga def ko xeetu man bu ne muy alal muy xalaat lu mën a doon loo xam ne mooy doxal màggal gi mu def ko te ngi leen di ñaanal di ñaan képp koo xam ne kii teew na fi yàlla faj sa aajo. bis boobu mooy ban bis bi Cheikh Ahmadou Bamba yàggoon a waaj jëkk muy ñëw wali alil mawta raxatin wa mafraxatan min kulli charrin wa karbin daqa yàlla loolu wàccaayu bis bi la woon jiitu bis bi ñëw allahuma ijal xayra ayaami yow ma alqaak sëriñ Touba daana ko wax te bis bi agseegul woon kon bis la boo xam ne sëñ Touba ci boppam moo ko yàgg a waajalal boppam jëkk bis bi di ñëw kon bis boobu bii nag moo dellu siwaat muy bis ba mu joxoon ndigal Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko bu liggéey bi àggee ndigal la Touba la Cheikh Moustapha al Karim sëriñ Touba waajal ko ci jikko ci pas-pas ci fit ci jom ci ngor ak dégg ndigal ak xam lan mooy sëñ Touba ak waxi sëñ Touba mu téye loolee ko sëñ Touba waxoon bi liggéey bi matee mu defal ko Cheikh Ahmadou Bamba nam ko bëggee woon andi ko fii Touba taxaddamul bis boobu nag war a daje fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram guddi ga ca topp di ñaar fukkeelu guddi ga muy gaawu war a dajeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru septembre fii ci Touba Daaru Xuddoos ak ci Touba gi yépp kon mbooloo mi kàddu yaa ngi noonu bis baa ngi noonu fukki fan ak juróom-ñeent ci muharram di ñaar fukki guddi ci Tamxarit tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci septembre bi ñu ne fii ci Daaru Xuddoos